lii ngeen def. mu ne lii ngeen def. jëf ju baax. mu ne jëf ju baax la. mu ne xam naa ko bu baax. jëriñoo naa ko bu baax. mu ne jëriñoo naa ko bu baax. mu ne sama xol sedd na ci bu baax. kon nag kaddu yii. mu ne kon kaddu yii. lépp ngi ci biir. mu ne lépp mi ngi ci biir. dégg naa ko bu baax. mu ne dégg naa ko bu baax. te ànd naa ci. ndax defar rek la indi. mu ne ndax lii defar rek la indi. jàmm rek la indi. jàmm rek la indi. incha allah. tolluwaay bi nag. mu ne tolluwaay bi nag. li ci sama wàll. mu ne li ci sama wàll. man defar rek. man defar rek. gannaaw jaamu yàlla. gannaaw jaamu yàlla. sama digganteeg sama borom. sama digganteeg sama borom. liggéey defar rek sama digganteeg sama borom. mu ne liggéey rek defar sama digganteeg sama moromu jaam. mu ne yéen a opposition ci jamono jii. yàlla dogal na ko. mu ne li gannaaw li yàlla nguur gi li suñu borom dogal na ko ba noppi. seen loxo. mu ne mi ngi seen loxo. man la ci sama wàll. mu ne man la ci sama wàll. lii nga xam ne Diagne wax na ko. mu ne lii nga xam ne Mouhamadou Diagne mi wax na ko. ci kaw am na fitna yu am. mu ne ci kaw am na ay fitna yu am. am na ay jafe-jafe yu am. yu demee noonu. yu demee noonu. yooyu am na. mu ne yooyu am na. moo àdduna ànd. moo àdduna ñoo ànd. waaye nag. dellu si. ñu delloo si. xel yi. rafetal. moom laa leen moom laa bëgg. moom laa bëgg. moom laa leen di ñaan. moom laa leen di ñaan. rafetal. defar. yërmande. yi ngeen wane. yërmande. jëllale. loolu mooy doxinu àdduna. mu ne loolu mooy doxinu àdduna wu rafet. munu cee ñàkk. man foofu ci laa nekk. mu ne man ci loolu rek laa nekk. lu bokk seq àdduna. mu ne ñoom ñu seq àdduna nag. te yàlla dénk leen baat bi tey. loolu rek laa leen di ñaan. fas yéene koo ànd ak ñoom rek. noonu rek la demee. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna. ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité. seen chronique comme liñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. balaa noo sori dañuy wax bàkk bi doo lay jën ndox la doo lay saxaar raay la mais doo lay site internet. chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni nag yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yooyu mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg jàppal C'est le bon TV ngeen jéggal ñu nag xaw a gëj a déggante bi tuuti xam nga rek yitte yi ak weeru koor gi di leen baaluwaat àq te di leen baal di ziar képp ku ñuy teewlu surtout yéen ñuy commentaire maa ngi leen di bëggee di am mbégte bu baax a baax ci yéen di leen wax ne nag di leen gën a aimer vidéo yi di ko partager. di nuyu suma mag sama xarit Alaaji Uñaa Njaay borom apix sama bàyyi trondo chéri Kaja Caam Demba ak Bokar maa ngi lay nuyu di nuyu Alaaji Serigne Samb alias Zos borom Sococim borom livraison yu gaaw yi te wóor di nuyu président Africa sa fës grand Mala Gassama borom White House borom New York maa ngi koy nuyu di koy ziar di ziar suma papa Masoobe Gay fii ci New York di suma papa bu baax di patriote bu mag moom tamit maa ngi koy jaajëfal te di ko siyaar di siyaar ñëpp rek ku lim doo matal soppee C'est le bon yëpp rek maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen am mbégte bu baax ci yéen di nuyu nag suñu partenaire waa Mously Immo Sénégal ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu immobilier bu ngeen gënee bëgg ay information yu gën a am solo da ngeen di dem ci seen site internet ñu koy wax Mously Immo Sénégal ci YouTube ngeen abonné foofu di ngeen am ay yeneen information supplémentaire si ñoom ci lépp luy njëndum njaayam suuf ak gérer ku la gérer sa kër am terrassement sa tool bëgg ko terrasser ak lépp lu jëm ci wàllu immobilier soo demee seeti ndaw yooyu ay ndaw yu am xam-xam ci wàllu woowu dinañ la ci jàppale seen numéro téléphone it mu ngi noonu kon nag waa Mously Immo Sénégal jaajëf gars yi nag actualité rek comme nuñ koy waxee saa su ne dama toog gis gars yi di ngawtee Badara Gadiaga ma xam ne rek le mal est très profond ma gis ni Sénégal xëy na peut-être Badara Gadiaga jar naa waxal waaye dama gestu gis lu ko ëpp solo ma gis kulunaa yi dajaloo dem ci këri diine yi di wër di wax ma am ci mettitu xol nag ndax dama toog xool côté bépp rek mënuma xam lii lan moo ko waral ak lan moo war a tax mbir yi di demee nii man loolu daf ma metti moo tax daal ma bëgg ko partager ak yéen di laaj lan moo waral ñuy dund lu mel nii ci biir Sénégal te boo xoolee ci àddina boo xoolee yu mel nii Sénégal dong lay xew
ay contradiction yu bari yoo xam ne doo xam noo koy jàngate waaye nag bi ma càmbaree Badara Gadiaga nag du ma wax ci moom ndax dama gis lii mu ëpp danger ndax Badara Gadiaga neex naa waxal ndax Gadiaga la sant moom wax ak moom lu yomb la kon damay bàyyi gars yi rek ñu wax ak moom xam nga tontu ko parce que Gadiaga la sant kaawam mettiwul waxul xam-xam xam nga kulu naa la teg ci Gadiaga la sant waaye dafa am li xew nii ñi def dem Canaba dem ci Touba yëkkati fa ay kàddu wan naa leen kàddu yi ñu yëkkati biñ demee Touba léegi biñ demee Canaba dama leen di wan kàddu yi xalif général wala ki fa nekkal waa Canaba kàddu yi ñu yëkkati ma boole lépp jàngat. ne yow mi dunde naa sa teraanga. dunde naa sa teraanga Serigne Diagne Fada. teraanga joojee. nee na teraanga joojee. taxul may wax fii. taxul may wax fii. billahi alladi la ilaha illa huwa. yàlla dong la am. yàlla dong la am. moom lay wax. moom lay waxe. maa ngi nuyu président de la république. ne maa ngi nuyu président de la république. di ko sant cig tey. di ko sant cig tey. tey na lool. tey na lool. waaye na dégg lii may wax. waaye nag na dégg kàddu yi may wax. man. seulement Assane Seck. sëñ Assane Seck. sukk naa ci suuf. sukk naa ci suuf. raam. ba àgg ci moom. ma tokkante ko xool ko. xool ko. di jéggalul njaboot. di jéggalul ak njaboot. maa ngi jéggalul njaboot. maa ngi jéggalul njaboot gi. waaw gars yi man nag lii man laa jàpp ne mooy danger lii laa jàpp ni moo jara wax mooy tiitaange sujet bi gis naa nag gars yi càmbar nanu kulunaa yi demoon seeni wax waaye wax yi ñu leen tontu nañ seeti woon mooy sëriñ sañ seeti woon lañ leen tontu sénégalais yi ñemewuñ ko càmbar te laaluñu ko te loolu rek moo jara laal de un lan moo waral ku sàcc wala nga lor askan bi wala nga tooñ askan bi depuis ay années des années et des années nii ngay dem ci kër yi ñuy woowee kër diine maanaam di fa làqatoo man loolu rek dama bëgg a laaj question boobu ku ma ci mën a dimbali ban rapport la am ak ku sàcc ak ku wor askanam ak ku noot askanam pendant des années maanaam ñu war laa saytu ban rapport la am ak kër gu ñuy woowee këru diine ba ñu am fitu di fa dem ba di fa am place ba di fa toog ba di fa wax ba ñu leen déglu ba di leen tontu ba di leen rassurer ku ma mën a dimbali si loolu mu tontu ma mu defal ma ci commentaire yi maanaam sàcc yii nga xam ne xale yi doog a judd sax xam nañ ne ñii ay sàcc lañ ay kulunaa lañ ay defkatu ñaawteef lañ ay yàqkatu avenir u réew lañ ay warkat lañ ndax dara weesuwul ay askan wóolu la ba teg la nga wor leen weesuwul mooy rapport yi génn rek te ñooñu ñëpp demoon foofu ay rapport moo leen épinglé ñoom it ñoo yoroon nguur gi bi ñuy rey nit ñi bi ñuy def lépp ñoo fi nekkoon waa léegi ban rapport lañ am ba maanaam ñoom ñu mën dem ci këru diine yi ñi ñuy woowee këru diine di fa toog maanaam ñu war leen a yóbbu foofu ñoom boole leen ñoom ñooy sax ñoo ëpp foofu cër dem di fa toog ba diñ leen rassurer parce que boo déggee li xalif Canaba bi wax ni bañ demee Touba moom la leen Serigne Mountakha tontu c'est la même chose mooy que jëllale rafetal xool ci kanam maanaam alalu askan wi daal moom maanaam buñ ko sàccee maanaam gis nga kii sax nee na moom day dem sukk raamal njaboot gi maanaam ñu bàyyi mu sedd quoi maanaam boo bëggee dëgg-dëgg daal boo wax ji yëpp boo ko déggeel ñoom lañu wax ak lañ leen tontu rek mooy que nañu fexe nguur gi ñu bàyyi mu sedd comme d'habitude léegi bu ma leen laajee kon lan moo war a tax képp ku sàcc alalu askan bi di politicien wala loo mën a doon ngay daw di làqati foofu kon déjà rek réponse bi wane na ko parce que lu ci ëpp dañ ciy am ay acquis yu favorable mooy dañ ciy mujj lañ ci doon ut dañ koy am mooy que da ngay rey nit ñi
sàcc alalu askan wi toroxal askan wi ñu dénk la kees nga këpp ko nga daw làqatu ñu woote intervention ñu bàyyi mu sedd askan wi ñàkk depuis des années nag noonu la daan demee waaye man nag dama sant yàlla ndax bi kulunaa yi toogee ni atum yàlla seen xel dalul man de fan laa doon xamee ñun suñu xeex amul njariñ perte nañ wala bokk liñ doon xeex jaru ko mooy ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi tey seen xel dal seen fit neex seen xel dal ñu nekk ci jàmm waaye comme ñoom seen xel dalul rek mooy wane ni kon ñun lu ñu xeex perte ñu ko ñun askan wi te ñun askan wi aussi war nañu gën a fieraat ci ñu fal parce que kulunaa yi nguur yëpp bu ñu amee at nga gis transhumance yi nga gis gars yi dugalante génnalante dem këru diine yi ñu seddal lépp mu sedd wala boog bu ñuy jàpp ñaar ñetti nit nga xam ne leer na leen ñoo leen mën a xam xañ ay élection yeneen sàcc yi ñu jël leen uuf leen waaye gis nga kulunaa yi ñoo toog waxal seen bopp que ni ñoom seen fit dalul liñ gis xamuñu ko te nag seen ñàkk fit bu dal ak fitna gi ñu nekk ñoom ñu ne askan wi moo nekk ci fitna waaye sëriñ bi ci boppam xam na ni askan wi nekkuñ ci fitna bu leen ko waxee xam na ni askan wi nekkuñ ci fitna te jamono bi askan wi nekkee ci fitna moom xam na ko ndax jamono boobu sax dafa mujj tëj ay buntam ne seen waxi politique yeeg seen waxu caaxaan yi na ngeen ma ci génnee bi askan wi nekkee ci fitna bi li ëpp ci askan wi nekkee ci fitna boobu moom ñëpp xam nañ ni askan waa ngi ci fitna waaye bi ñoom waa kër ñàkk jàmm ak kulunaa yi nekkee ci fitna ñoom dañ leen ibbil buntu yi ñu dem ne askan wee ne ci fitna ñu bëgg ne askan wee ne ci fitna wallahi askan wi newuñ ci fitna askan wi ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm gu sedd guy te billahi képp ku yeewee ci dëkk bi xam nga ni askan wi ñu ngi ci jàmm nëgg ni si daaw la askan wi newoon ci fitna lan moo changé ba nëgg ni si daaw ñu ne tëj nañ buntu yi ndax ay seen waxu caaxaan yi waxu politique yi nañ ko ci génnee tëj nañ buntu yi ren ñu ibbi buntu yi kulunaa yi dem di boole ci te nëgg ni si daaw kulunaa yi ñoo doon lor askan wi di leen noot ñu tëj buntu yi damaa sant yàlla nag ba ñun ñëpp dañ doon taxaw naan kilifa yi nañu wax di ñu Macky Sall di noot Ousmane Sonko nëgg ni si daaw màggalu daaw nii lañ toog di sant Macky Sall mu nekk ci jàmm këru diine bu mu dem ñu sant ko ñu doon wax naan na kilifa yi wax nañ intervenir nañ ñu génnee ci liñ nekk sant nañ yàlla man de sant naa yàlla ndax bu fekkoon ni seen wax tey ñoom ñoo tax tey Sénégal libéré wu tey jii dinañ weñ loxo Jomaay ak Sonko ñu bàyyi sàcc yi te bu boobaa Jomaay ak Sonko duñ ko mën a bañ nañ sant yàlla santaat dolli li ñu santoon yàlla ba askanu Sénégal ñoo ci ndimbalu suñu borom ñoo libéré suñu bopp ba tax tey jii tey imaginer leen tey bu fekkoon ni tey déclaration ay kilifa diine ñoo jug taxaw fëgg ci table bi ba Macky Sall dellu ginnaaw kon tey jii kulunaa yi bu ñu demee di làqatu dinañ leen làq te bu boobaa Jomaay ak Sonko duñ mën a dellu ginnaaw waaye nañ santaat yàlla ba yàlla moo libéré Sénégal c'est pas les marabouts c'est Dieu ba tax na seen wax sax duñ ci mën a sori ndax bu fekkoon ni noonu la demee wallahi dina gën a metti ci ñun askan wi dina wéetaat am lu ko naqari ndax dinañu changé waat carte gi ña sàcc alalu askan bi def lu leen neex dañuy mujj nekkaat ci mbedd bi maanaam man j'ai le cœur meurtrier damaa am lu ma naqari ci ñàkk jom bi nga xam ne suñu way politique yi am nañ ko waaye lan moo waral ñu leen maanaam ay nit yu bon askan wi yëpp xam nañu bon lañ këyit wane ko ñi ñuy woowee diine di leen accueillir di leen yaatal di leen ibbil ay buntu ñuy toog di am occasion di sos ak di wax lu dul dëgg ngir bëgg a sauver seen bopp te dañoo sàcc alalu askan wi dañoo rey askan bi dañoo lor askan bi ndëgg ni si daaw tey ñu mën a toog naan dëkk bi dañoo nekk ci fitna kon askan wi nañu gën a doolelaat Sonko ak Jomaay nañu gën a doolelaat ñoom Amadou Ba député yeeg waa Pastef yi ñi nga xam ne tey ñu ngi bëgg Sénégal tegu ci dëgg ci jub ak jubal jubbanti askan wi nañ gën a nekkaat bouclier ñu topp ñu dindi ay ngëm-ngëm yi fii dindi yooyu yëpp teg na leen ñu jubbanti Sénégal wallahi si affaire de ay ngëm-ngëm yi ay affaire de taalibe ay affaire de man fii laa bokk fa la ñu bëgg a jaaraat ba këppaat kers gi këppaat carte gi maa ngi dégg Cheikh Bara di ko wax mu ne lan yàpp buñ yàpp waa Touba ba tax ku sàcc wala lim na ne Idriss Seck bi muy wor gaa yi Touba la dem ne Barthélémy Dias bi muy wor Sonko dafa ne suma paree fii Touba laa jëm lim na lu bëri ay moom mu ne lan moo tax politiciens yi yàpp waa Touba waaye question boobu noonu wallahi question boobu noonu question bu nit war a laaj la lan moo tax
képp ku ciy def sa loxoor ci da ngay dem làqatu ci ay kër te boo demee ñu làq la te boo demee ñu ibbil la bunt yi boo demee ñu te la toogal te ñii bu doon ay wax rek moo wane ne dañoo sàcc alalu réew mi waaye ay rapport ñoo génn wane ne dañoo sàcc alalu réew mi ay rapport ñoo génn wane ñi dañoo toroxal réew mi ay vidéo wane ñi dañoo rey doomu réew mi ñii war nañ leen ibbil ay buntu ba ñuy toog ba ay nit naan damay dem ci Jomaay ak ay damay raam ak ay damay ibbi buntu sama xol neexul ci li xew sama réew ñu nekk fii di ngawtee ay Badara Gajaga xanaa seen xel war na dem ci Seydina Mohamed ba borom yax bu rëy ba sàccoon ñu ñëw di ko tinul bis boobu dafa jug dafa yuuxu ne Fatima mii di suma doom dafa njëkk a dal sax ci ki ñëwoon doon ko tinul pour ñu tinu ki nga xamante ni moom moo sàcc ndax dafa am ci askan wu rëy bu mu bokk mu ne Fatima mii di sama doom bu sàccee ma dagg loxoom ñu ne ñun ñoo donn Seydina Mohamed woowee suñu bopp ay kilifa diine ay sàcc ay reykatu nit ay criminel sañ a sàcc waaye sañ am fitu ñëw jàkkaarloog ñun naan ñun tinul leen ñu war na noo xoolaat suñu bopp ñi woote woo diine war nañoo xoolaat suñu bopp ñi woote woo diine di woote woo yonent bi war nañoo xoolaat suñu bopp ban yàpp la leen sàcc yi ak reykatu nit yi yàpp ba tax ñuy ñëw jàkkaarloog ñoom di leen tinu ci lu nga xamante ni kiñ koy ñaan Jomaay dèjà ki mi ngeen ne moom ngeen di ñaan Jomaay moomul li ñu sàcc Jomaay dañ koo fal barki Dembo Njaay dañ ko génne ci kaso bii barki Dembo Njaay doon ko noot bokk ci ñin doon noot kon Jomaay li maanaam même bu doon sax da ngeen ko mën a am cër ci Jomaay ak Sonko ba di leen ñaan Jomaay ak Sonko dañoo amul sañ-sañu maye liñ askan wi moom amuñu sañ-sañ bi ñu tuur deretu askan bi Jomaay ak Sonko amuñu sañ-sañu rafetal jëmle ci ñoom ñi sàcc alalu askan wi Jomaay ak Sonko amuñu sañ-sañ boobu wax léegi kilifa diine bi nangu ne man damay dem tinul ñooñu kon mu ngi defloo Jomaay ak Sonko li nga xam dafa araam te yàlla bugg ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañu ko te diglewu ko vraiment li dal Sénégal metti na ay mag rek taxaw ne Sénégal du fi baaxee ay mag rek taxaw xoolal ñi demoon foofu yëpp ay mag lañ ku ci nekk làq nga 60 et quelque ay mag kese taxaw ne Sénégal du fi baaxee ci ay sos ci ay kàcc ci lu dul dëgg ci lépp ci caaxaan def ko ci turu diine ñi xam nga ni lii dafa metti waaye maa ngi santaat yàlla ba yàlla moo libéré Sénégal Sonko ak Jomaay nag ñun yéen lañ amal wax ñun yéen kese lañ amal lu ñuy wax ñu ngi seen ginnaaw ci buy gudd muy taw muy naaj ci dëgg rek waaw prêche moment bii metti na trop waaw askan wi rek ñun heureusement ba askan bi yëpp wéeru nañ seen ginnaaw ñuy ñaaxaat askan bi ñu bañ leen a yóbbu ci caaxaan yi li jotewul ak dara ak diine jotewul ak dara ak ay kilifaat ay yooyu jotewuñu dara dañu bëgg a toucher suñu sensibilité dem ci ay kilifa ay toog ay wax kilifa yi wax ay wax nañ ko teg nële te dëgmal ci dëgg gi ñu nekkoon jotewuñu dara ci ay caaxaan la ñu nekk waaw ci ay caaxaan yu mag la ñu nekk ci ay caaxaan yu mag la ñu nekk ndax man jàppoon naa ni kilifa diine yi maa ngi leen doon xaar bi rapport Cour des comptes bi génnee ñu def ay xutba parce que lii dafa garaaw bi ñuy rey askan wi kii génn ñu xam ne nit ñu jënd ay 45 milliards armement foofu la xutba yi maanaam man fii laa doon xaar ñu jàjj askan wi ci def problématique yi nga xam ne tey nguur gi teg nañ ko askan wi léegi le contraire nguur googu moo wëlbatiku di làqatu ji waat ci ginnaaw kilifa yooyu vraiment c'est désolant métti gi métti na foofu léegi nit ñi war a jàngat wax ji nekk fi naan ñu ay Badara Gajaga ak Badara nii ak Badara naa wala boog ña demoon foofu ña leen dalal jox leen ay gaz tontu bu leen favorable jàkkaarloo wu ñoom wax leen dëgg ne leen yéen kat da ngeen a yoroon réew mi kon bu ngeen fi jugee war nañoo xool na ngeen ko yoree woon te jàpp nañu loolu mooy joxalin bu jub te loolu la sarti réew mi wax man lii laa doon xaar ci tontu bu kilifa yi waroon a tontu ñi demoon foofu nga xam ne kenn dootul amati fitu sax dem fanaan da ngay dem di leen tinu ci waaye na ngeen dalal seen xel na ngeen jëllale ci rafetal lañ nekk ci kii te ñi nekk ci réew mi ci loolu lañ war a nekk fa ma nekk kon ça veut dire que kon dañuy rafetal mooy lan ñu bàyyi lépp mu sedd loolu la l'islam digle ngeen naan non c'est-à-dire ña fa demoon la tax ñu am fit def fa loolu ngeen war a njëkk a toog càmbar ko nan la nit mën a sàccee mën a loree mën a rayee mu leer askan wi yëpp ñu am fitu dem ci ki ñu naan nitu yàlla la ñu am fitu dem ci ñi naan ay nitu diine lañ ñu am fitu dem ci ñi naan yonent bi lañ fi toogal
loolu rek problématique la déjà man loolu rek moo ma lëmbaajee lu tax sàcckat yi ak criminels yi ak toroxalkatu askan bi mais chaque jour dañuy am fitu dem ci ñuy woowee nitu yàlla yi te man li ma gënoon nitu yàlla maanaam nitu seytaan da ko doon daw da ko doon ragal ndax bu ko taxawee da koy waar da koy jàjj xool oustaz yi nga xam dañuy nekk di waar ku mel ni oustaz Taïb Socé Sénégal ñu bëri caaxaan ko wër jubluwuñ ko boo waxee ñu naan day waaraate waxam dafa dëgër parce que li yàlla bëgg lay wax xoolal sëriñ si bëri yi wax dëgg di wax alxuraan di wax li yàlla wax ñu bëri dañ lay diaboliser caaxaankat yi duñ la ñemee mais lan moo waral caaxaankat yi ñemee suñu ñi ñuy woowee këri diine yi ba luñ ne ñoxor njaay dañuy noot askan wi wëlbati ko dem foofu man question boobu bëgg naa koo laaj sénégalais yi vraiment li dal suñu réew metti na waaye yàlla mi mën a aar te mën a suturaal te mën a war ñi yàlla na wàññi askan wi jëmale leen ci jub ak ci ragal yàlla na dooleel dëgëralal Sonko ak Jomaay ba mission bi ñu réussir ko ndax buñ ko essayé Sénégal dootul baax ba awadan ku am ñaari junni yoo mayal ko la neex jaa ngeen jëf